people ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziare dafa nekk chaîne YouTube bu am solo boo xamante ne day jàngale ak yare ak di informer kon loolu moo tax mën naa ne mat na bàyyi xel bu baax di ko suivre di ko soxla loolu ci jamono yi kon buñ gisee mu am dañ ci sant bu baax a baax di ñaan nit ñi nag daal di abonné te partage. People TV ngeen abonné yi bu baax a baax tey di ko suivre bu baax a baax ndax suite la boo xam ne bu am solo la bu am njëriñ la mi ngi bay wàllam ci diine ji mi ngi bay wàllam ci askan wi ngir di leen yee ci àddina waaye di leen jàppale ci seen wàllu diine itam di leen xamal mboolem loo xam ne lu àddina aajo wala te moo tax xam mi ngeen di jàppale di waayam di ko ñaan. ñu bokk jàppul la wax jàppoo ko la mu jëf danga jàpp ko loo jot maa jàppe loo dégg loolu moom yàlla tëgguñu ko. Serigne Saliou Serigne Saliou ginnaaw fajar na sang ba julli ba doon lool mi subaane matt gi mu koy baabee la bur yàlla ya bal Serigne Saliou Serigne Saliou baabee la bur yàlla ya bal Serigne Saliou Serigne Saliou baabee la bur yàlla ya bal Serigne Saliou Serigne Saliou malaaka ni maa ne mu jël lam gu sell gën xamul ku mel ni moom ci din malaaka maa ngay naw ji lu fi taxaw danga ka war a melokaan mu solo adduna yee ka mën a war xamoo lu baax xamoo waloor lu fi taxaw danga ka war a melokaan mu solo jaftaani waaw ya dal nganu mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous. ni pass mi bul fàtte bés cloche de notification bi ngir lépp luñ dugalati nga bokk ci ñi koy njëkk a gis.